Wakanyi dal ñu rek ci deuxième question bi jullé fi ci bi réew mi batay soxna si mi ngi ñëw bu baax di jaajeufal émission bi di ko rafet bu baaxa baax yalla yalla fay ko mom tamet soxna si neena señ bi ban kay may borom kër d'accord na lool ci borom kërëm gogou moko mak lool man nako papa waye neena bëggoon nako ci jamono yoy waye ligi dal dafa dem ba yëgeetu ko mu bëggoon dem dal dal di def lo xamne rek dinañ takaliko ci ni wala ci na ndax ginaaw loolu ay wayjuuram dañu xawa nakari deret té mom mënul jakkalo ak ñom né len mom yëgeutul dara ci waaji nga xamné mayon nañ ko ko mu nekk borom kërëm ba mënatu ko xol dal néna bëggatu ko dal ci gattal ana lan la sharia wax ci loolu nga fam ni fasiyene nako def moy deddelé bopam ak borom kërëm bari tabalé ci la bok damay loolu mo té wala nga mom ak lool wa way bëggon na fa bëggatu mako dédé ñaaré ñu mënaamé ah do day am de ben way kat mo ni xel du djum waxul sax du djum nen la ko waxe xel du djum du jawal dedet su beugé fip ah wa wa bir tamit du xawma lan du xif do xawma lol da dajat ak benen han du fer lol lay may wax bir du djum damay may yag ci ki bi rek non bu xife joy Aziz mo dendal ci moy moy ñaan tiaf baye ak bir bi ne fu jotta da nga xifam nit dakk bir du def li waji wax su xife rek joy xol tam du wax def li waji wax su beugé fip hmm mo dama tuddé ko djum na waye mom firi mi moy wax ci kon beugatuma la mom beuguma la mom lay firi da fam rek lu nekk ben intérêt bu ne ci yigante bi mo don dakk intérêt ba nekkou mari clé baye nga continue lélé gis couple bo xamni en général bëgg du ko sos waye ngoro len di contrôler ñom ñaar bañ fa bëggante minante fa bëggante ngor waaw moy ma nga lay satisfaire ci yo xamni ni mënoko ya xam na nga don xale ma lay jappale manam seen wak dañu neew doole manam sa prof la dina jangal manam dal amna yu may dimbulé ba nga xey xey min ma bëgg tabbi ci biir dess na la xey hit may nit nga dewa fa demé nu way jur para parce que ki asena wala amul moyen waye bëss yi mi ma fekk ci kër gi dafa goré donte bëggumako waye mi ngi may jittanga yo xamni damay dem min ko bëgg ko ndax njabot sosuna fi kon bëgg dina labé comme bëgg dina tambali bir waye ko xamni lu mu gëna def nga ni bëgguma lu mu gëna def nga ni bëggum bëggoon bëggoon nako bëggatumako du mëna nekk yaakar botas nak dina ko andi moy ma nga dañu radio wiil ni boy bi doxna assis parce que xawma la assis gess ni mo ni ma non ngeen ko waxa leka ñom niñ mané lool bu mbara ko ci sa lek la ma japp ne sama lek la may lijeenté ba xam fu dekk boole téléphone yi ak manière yi ak loolu ma dugg ci bir ma yow ba japp la te xawma deug deug kan moy aïssa bene ba ci bir ndekata sama loxo doona ko ci ek aïssa ayu kessa la fessé tan mi yamay toñala nak de tek na ma fini ni na la gay gis sa kala ku jek gi rek ma ngeen def nank tu laaj obdosis bam len doublé hein waye dem ba ci bir ou aïssa no def nelawuma bi pan lan boy bi mbet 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 do xam dina jim nek ci bir neeg bi damna ñu xam bu ñu xasse jaxul aussi ci sim neeg yalla bo liggey ba ci son da ngay japp ni suñu da yubbu sawara te deewugo da ngay fatlikko soxla ci jëkkal ji gennul kër ga ta dem waaw mbokk yi diko wër ta dem kaj mom dem yoonam
suñu xarit la ñun ñëpp no bokku seen bi yalla ñu yalla diggal dimbali ko da soodu dem bokku yi diko wër diko wër mais heureusement waji nu ngi dox kenn fu mu ne waye faru fa yu numéro téléphone bi bagay composé 55 Abdassis wey mais fo ne ah duma leen ko wax de yow nan la nit di xey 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 bëkkër won kërëm ginaaw dem sa yoon ne bëgg jam rek pa wallahi ah noy bëgg jam yow yow fi ne lula met nga xamne rasulullah moy sa yonent ndessan sallallahu alaihi wasallam muna yonent ba ko makka lañu le num def yonent bi sax ban ko lañu le da gaday fam bi ne waaji ne yonent bi sax ko makka lañu le da gaday ko xamne sa absent nak mom ya ko tek ci yonent bi gadaye dotu gawdit ko yonent bi liko wa makka wax def bam yonu ay bagasam ko ko def sa jëkkar bam gaday taxandu ko delo ci de hmm wala deugul ndaysan inshallah ngou dem ko digu su way kene bi ko bokki fexé ba touré ko ne ko lan dem ma duma dem kër ga dem mo ndaysan man na dem kër sama tonton man na kër nangam ñew ba ci buntu kër bu forcé mo wat yobulen mo me damay déré billahi ndaysan wa deugul ndaysan non non la ko waxe nak la duggu ci kër gi rek ndaysan fek fam bi yedd nan ko ne ko da ngay gor gor nak xamni ki sa borom kër la nit boko jam do ci am lu bax mu bëgg def effort gaay indi won waji kat ñu ko tek mu tok non ci sal bi de xaar ba xam jam do am mu jikko bëgg rek gëre deggu re dax gën gaal la nga deg pet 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 ko ko mu yënd ci fenêtre bi lu xew ñu ni ginaar lañu réem ni buy démay dédé bu ngeen dara ginaar gi may dé waaw parce que bu réé ginaar gi fokk ñu togal ko réel te ci bindé bu lay fana té bëggu ci bindé bi aduna tukki né bu ginaar gi démay dé lay wax da dëgg na jàmar ju wallami ko rek ndaysan am ñu xéenté ni gis nga gis nga gis nga ko xamni dañ da wax ni day sox ta du sox dé nga ko sox té du sox waaw bon bay day sox ta du sox ko xamne fokk fek day taxaw jonne ta taxaw dara man ak af lol ta defar café xif ni mu top to dedet mom kay joge ci lamine wi lay waye len lum lay servi yow jeuker yi amu bo len wéré ci kër lé nga faatu xam nga joge ak pank du mel bo len am na ñoo xam bo len né joge len né war pank pank moy ko xamne way wax mu tontu la lu way wax mu duggu ci boko tok ak fimiste nak amu rambaaj ñu day tass kër jigen ju jonge mo bax lene ni jonge jonge mako poj mo ne tal rek nga ne ay way tukur ñew nga way ak ko man nak ne kërëm ni kërëm fekk muy nax waaji dama don dama takki ñaarel yeen la seen benen jangal na len jangal ki bi amna man nako de seññu de seññu ark seññ bi day re waaji di tegal di nax mo taxit moy lolu han jonge moy mako pot soxna isa dafa jafé mënul ñak ci sey isa waye trouver attente baxna djum kenn mënu ko baña def ni na parfait han waye nak bo djumé nanguko am le ci baxna de banana problème yu am ci bir sey manam liko yobbu jeruko day lay lacc lu ndaw sonay se yow la dajal ci marché bi tam mu woor man yawa ngeen ma manam jam te man ma xamni yow mi yawa me gis na la wer place assis ngani du man yow lo aleg lo beug jiñ nak man gis nga fa nga yobbu wacc wa man la yowmut no don wut sama cien da don jël ma da don dugg ma da won set assist yom na wax bi jeex li la fa don dugg mu jeex da ngay lank deug bal bi wa man ebla ci dama wax ni da nga lepp ay dalam man la wax man lumay doye dal yambari ko te mom mi munuma ya ko lepp loy xaar man na ko wo gis nga yoy ngeen ni yu ndaw yo xam dafa wara gawa defaro nga lank
loko fi jar dara ma dug ci ndey bi nga ne karaj telephone bi dara aj bedi nak ni nak ne wo sa dom akon ci gaw ha asu sa ne jay nuy ne la man la yo ko don waxal sa yaay telephone bi ken yang ko nak lekh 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 ci mako sa def man sama telephone do do ko xol mom te man dama non ka ba wa xelum waji mujj ni wa qu'est ce qu'il y a parce que mom bim lay waxe yow day kaf yow nga mujj ko acc fo xale ci kaf ba mujj xoon nga ñek mu ñek day indi problème ci xama dara da gënte metti imam malik ko xon togn nit ke bo nopi jëk ko mer ak ngeen ko man ablasis genn goor gu am xam xam mo waxon ni ku tak jabar ku ne di nga xam ni sa yaay da toñ sa bay hmm bi ne ba nga xam sa yaay da toñ sa bay takal jabar da lay toñ ba nopi nga lay li nak mu ñangal xam nga mu jëbe ci dig boko ci topé yaay daan tayu mako de fekk yow yow yaata se nañ la ba pare yow mo baat bu ñak feew takal dañu tayu mako man moko andu nak sama sago te wor na yalla dar gor boko tay bi mo non wona nelaw fek nelaw telephone sama bagn ko jël wax ni degumako pourquoi ça bo gisee borom tabaraku taala wax ni moytu jigen mo gëna war ci yeen moytu iblis nata yalla ko wax de sgaire yo yeten ko top ans billahi min shaytan rajim te ñu ngi lengok ndaw ci ci borom ñoo xamul len lexal ki ngay moytu moytu ki ko upp mo gëna graw xamone iblis baat bobu da koy dakh 70 km ans billahi min shaytan rajim ji ma wax ni fum ko fekk day buddiku waye soone sa baye ma tutax mu bal da bari system amna ci buñu tuddé joy kum ko defal nga wacc loy wax ba jakkalo xar kanam bam gagné dal ma rek achiche ma ñak sama lay dama ric rek mi lay bo amale ablé sa nga japp tap tapal nak dé nga ba suba bo génné xam lay wax xarit ba da koy nañ la lamé né ray dal bu yak bu jaar ci bo soti mu na xulo ndéssan giñ la tuuma man li may wax ni li nga defa ko raw man do andil ba sama am juddogu pour calmo ko mo besam bi mu yor ni mo teew do ko man ndéssan kel ko baax yalla yalla do leer ci xex na na sa yo takke jabar ci ginaaw ni na fa gas genn kamb na mo ne bo fekke kamb ci xex ne sa yo jëme ci wala ko rek fo su sanni ci kamb ki waxtu wala madam laaje tax ngay sanni su ci kamb gi nak ne ko dara taxam ni nga xam rek ndax yag yag ci kamb gi nga jëm ndéssan bu fexam soté di ngeen bari système ndéssan waxon na le fini na goor ben xol la yalla ko ci alquran defuma ci dëndu ben goor ñaari xol ma jahalallahu li rajim min jofi khalbayn lutax waxul jigen te jigen man am ñaari xol ñett xol ñenti xol jigen dem ñenti xol akay bawo jara lol moy xam xam abdassis kera bam gane jamon ba muy genn aduna ben xol bi lay am ñaare bu deme ba susul moy wax deug la agresseur fakuma ni sax ñaari bu enquêteur yi day dem ba seus xamni ni la démé waye jigen pour nga japp fu mu dé ba ñak pexé dana kep bagage kenen ni mo ci wal ndeysal xamono amé ben xol fini ni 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 wax ni ben nga yo waxtu wu ëmbé ben dom am nga ñaari xol ma sha Allah dom ji nga yor amna xol ak sa xol bi nga yor té xol yi pay fonctionner ndo Ndeysan waxtu wo ambe ay cheikh am nga ñetti xol ma sha Allah bu dé ñaar ñaar doom nak am nga ñenti xol ta xol bu lay fonctionner gisoo jigeen yoru so toge ba ya gis ko muy wut mat di match du mom xol ba ci biir mo koy conditionner doom ji moy soxla lu wex su ci yëngutoo manifester wo yaaji da koy wuti nga gis jigeen muy wut kew du mom dom ya so gisse moy jambu dakhara ko nani bisabam nako bless ci cheche deug la jigen ni ñi jël li ñi consommer ci limon
diko commencé be ci mad goor gu ko def ci bir dom te ñu mëna cioc bu ñopé parce que dafa am yenen xol yu nekk seen bi soxla lenen lay gis ko xane da nga gis mu day day jafté bu commencé ëmb manifestation bi goom bi yef ci bir bi mom lay soppi ci biti motax ay keur ngeen barélé ma la wax li gis nga sama classe gi ku ci yor timir amna ci ko xamanteni koka yassa day bañ nak sama sama ci jëm deg waaw lol sun point de faible la sun point la day ngi koy dinj waaw wayin mbaran kat ye señ ye tamé bu mëna yow tamit ah ci sama chien gi ya fi né dé sawaay defal mo fi né di dukk dukk suma ngon nga ni moko jé sama dal yi ñogu manam ku nek am nga ko ku nek wi ko ben xol waaw ngir manam témir nit ngén nobono nga nit manul nek dé xol lolu yeen say sang ngén bal mu nga dugg ci sey bi génn ci dugg ci benen ku jëk ke gisuma ko mbaw mom assistance boy num de nga ni mo man dem barolé bayron bu jëk té kat bu jëk lolu dang ko ya fi né waaw koko de yalla na de nga koy wax deug les waaw ndax ku beski su ci yalla ne do joge ci goor ñeppayam deggo lol batay daaw atak bo wakat amna ku may waxal waxal bu gene mu bokku ci goor ñi leleg jigen ñew fi di ñaanu su ndeesan goor ñi ñeppayam man la soxna man goor la def pourtant tay yam ma ñoña ah man kay door nga ci xéri ak yaa kum japp rek yaa kum genn genn ci goor bu xasse gem lor da koy gem moy tax may wax ni njumte fukki goor limuy bon baxul nak mo tane njumte ben jigen parce que jigen bu daano ñu bari daal jigen bu daano ñu bari daal mo tax ne goor jigen ni goor goorlu ci daanu jël ci lu neexul yalla ndax limuy yak ci mu dafa bari parce que yeen yi jur doom yu bari te seen ben jël bi ngeen def mana yak 100 doomi nek sa bir te goor bu nekkon ci tiaxan su nexas tuub rek afa lay deñ fofa mu nexe bakaram me meunta yakal kenn yow na da nga yak yakul kenen lan motax borom xam xam ni jigen ju eumbu di moy yalla jigen ju nampal di moy yalla ala kuli al dom ji mu yox fokk mu defiko parce que ya ko yak man nako top kenn do xam fu muy akke ci ay wa bo ñewati ci sisi bi lolou detail pour dimbali ñeneen ni ndax ko le ci jël sa wal bu suba mom dafa wax ni bëggatuma ko parce que dafa assé mo mak fouf ko la mak fouf nga gën ko doon gone fouf rek ma dama la fi ci tambuli manena yan argument lay indi du le do detaillé lélé nga may soxna borom kër sare da nak mo ci ben côté nga tawale tuba jek xaar ngone gi def li nga wara def yépp abdou sini soxul ci kër gi melni xar mu ciogal boko ne jak nim ki lañ ma may ci ci dina la ma do ñu xam ciogal ya xam nga xam may xar yoy ñi groupe ba di leen ci waaw goor go xamni abdou sini kawar ga di xaar do xam moustache du boros kanam ga manta toilette manta sanse hein bu la nuyo bu la ne ni da nga japp ala xere nga jëm te loxo jigen da noy nak da nga war bo gënu xamni koy nuyo bo ma ne def sax yoy ngeen def ci wér ci lexi nutu waaw akola wa kay nga boole ko ci ba ko xamni xamul lol bo ko yom ne aram deug la de nga xamni yow fini dug nga ci arène bo xamni xaw fo jëme sam arène deug la gis nga bu len yalla dugale fini jant su ma ngeen reel bu rafi assi su seeni jaaxal ma nopi rek aj ben tay fu seeni xaram xamul ay say waxa mo yow mi loy def ni ak yi ni ma sonne tay ji nak kari lol ka la koy lay lol ngeen di baña deg yalla mu yow selen ma bu wex na bir bu fere ko ndeysat mu do jaay ñun non wala kel kalso bu ñun do bëgg lu tal ko xara tal ko rek ndeysat ndax lu toxlu wona jox deug la de boy xeyna yaay ki mamay kum doon kon nay ko xane du joxe dara tay tara nga baxna day tax ñu bëgg la waye mom du téral kenn yoy boko bolé day tax nga décourager ben nga ko lolu fotu goor la bu me amna benen
biñ lay may waji da fek nga am aw fax wax ni genn ga mom abdir waji ñew doon nitu tranga présenté wu say bok ñu won lako ne la bo gisé ku bax seen nga nango accepter sey ak mom fek nobel nek fo abdou assis mene nga bëggoon essayé nga ba ci biir mais waji li lim na mëna convaincre ba nga bëgg ko def ko moy da fay togu kala bañ la ko présenter ba nga ñu mom ci min ngeen gissante ay atay ngi gissatoko té da nga faté ko ay wéré ngi gissatoko té mom du téléphoné té du yoni waaw té waji mi ngi jongu rek taxaw na sa waji amana yoro ko dé da nga xépp ba fa séti kenen mom say say la mom nu mën defal yakal ci lolé dék ak yow waaw gisso waji li nga don sentir ci mom sélection bi nga don jottotoko dem na yonam xayna dula wo xayna dula téral benen way bi nek fi na taxawul rek fum ton téléphone rek soné sa waji ñewugul mu na da nga xépp ba bayima fi rek lolé nek ak yow yalla bu mu fekk nga ñew dolé ben moment wa yoro fi dara mu na wa am xaram am way nangam bok da ma xébal way man ma fi seuss bi sa xol di tourner doko tay kele bëgg la gëné ci sey bi mi ngi def bakkar bo xamné bu dée da dem sawara waye yow mitam ya nga trahir motax ku bëggul buñ la mayé fan ko ma tabalakum la yalla wax ñi bëggante té ndobante ñu leen mayé kon paray tam na ci waxtan ci fofu fexé ba bëggante bi am té goor guñ may soxna loko sori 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 dé ko téral day wax nit fu tankam tink tink xam nga tink wa moy lan tank ni tink ak tessen du ben de tink manam ñu tak inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sey mi la man xawma lay tink na tamit nak way sama fu tink tink boy la loxo moy li loxo waaw fu meuntu la dem waaw am waaw ma jël waaw kay manam fu meuntu taxi testen munu fatéwu man testen fu meunta téggu tenk warna fay dem aha wa testen moy fan tank fi suufu tank bi manam fu meunatu la ñew nga xani man manam meunato ma gis ndax dama sori wa loxo bi dem wa kay ñaar yoyu dañuy wutu lamé wa sama tenk sama testen neeku fi sama tenk ñewul ta sama lamé neeku sama bokki murmuri da ngeen ma bal de sonay sama ko laaj tukki ñaata at ñaata wër sa soxna tok ci kër gi di la xaar yow kon absence soloxo du ñew ñaar ba nopi al wonala jottuma la yow da ngay taxawal rek fiir bu bëgg de na manam bo bolé ñett yoyu soxna ci xol bi day gaaw tang motam mag ñi ni ne te seen bi di teggu ci kër gi ngal ko lamay tukki ndax lamay wuti mu ne kon ne tenxali di ñew jamono neexut mo la ko na lamay mi neex dëgg ya way ma mëna sey way wa hãn tablasi di yow non ngay def agaz ke testen ba nga fa man testen sap tank warul digëc ci kër bo bëgg sa soxna am jam se tenx warul digëc ci loxom su mënta ne salam na neex waye ñetti absence yi boko defé amato da lan mo ci kër gi muy geey gu yoy beccëk di messer rek té kat yeen tay nga sonu mburu so xamni day sew wut melni photo wa test rek la deug la billah sunu sëriñu dara dañ ñu wax ñaari baat jappal ko xamni kula ko jigeel nga mer ben kula ko joxal nga mer ñaa deug la dang ko wadde jige diko jox waaw deug la fi la bu def émission yi ba nopi am nañ fu ngeen jaar ak yeen bayima dem ko assist ay di lu rek waaw na nax soona ba ci mbedd ma rek ba lañ ko ni bu ñew auto bi ci mirtu ko jor ta kat man lay dak fi soona ci fiir dafa jëm yow kay leer lay la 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 tay bu dugg nga ci xalam day fini ni gis nga ma jaar rek ko ko bo legge bu ñew soxla ci ñu jaar yor gram mel nu mel ko lay tambule waaw ko xani ko lako jigeel nga mer neela kon de ko jige ndeysan yeen lay di mulide jige nak xam ngeen ko
moy del nek ak mom askuno hunna min aysa sakamtum ko xamni ko lako joxal nga mer lo am dimbali ko duma la jox duma la jige bonop salam ni neexul bonop dama lay regle wallahi ko man ta regal nokay regle lolou du defar keur yan bi salam neena sen soxna ngeen len di jige te ngeen len dimbali te ngeen wax ju neex ci yow mo wax ni li gën ci dunduk aduna moy soxna su bax li gën ci alakhirah moy aljana boko defé jam day am ci keur ndaysan sama bokki nek ci biti ak nek ci bir dekk bi te cho yi bari yi koy waral kon nak soxna si su fekke li amna ci mom mu koy xey xey ni beugatuma waji xam nga lu sare wax ku fexé ba mu wax nit bam tak la jox na premier kadom ak yey ant demagul geew ngan ko beugatuma la jox ko lam la joxon waji dem na geew nak dem na geew su boba sari amna lu wax nan la wax bu soxna si xey xey ni beugatuma nañ waxtan dama la tak jox la premier kadom ben semaine la fi jaar sama xel mepp nga yobbu ko ndax yeen nga man affaire fuma tolde la xalat nga ñew nga dooto fi aw lima joxon dañuy waxtane dama la joxon sambra ko ci bandak lan joxon 1 million mayna la auto wala utal na la keur ngan da ngay dem sama ngor moko maye setal li fi ne ci ala li ma meuna delo ma dem ma baye nak la ces ni xuma nak waye man gorena gor gu tanni lima sekk yow ma sekk ko say ma sekk ko sabay sama frère nga sama sœur nga sama dom badjen nga sama dom nijaay nga wala sama xarit bop ngon ba tax beugil am mané ci biir ma sét fan jaar demb joxon na 1 million wala légui joxma 500000 da nga dem ngor may nako dag may wacc for forsu man joxuma la dara man lepp nga may fay waaw ku jëkke juki baye ci lañ wax dego bat bob comme yow bëggatuma sama la do nga bëggon da nga don nax yow sax bo le sax wax ko ko benani ki xamone duma ko seyel dañ koy def bama yek ni yow ya wax ni xamone gan do ma seyel li nga ma bëgg leen kër gi def ko sama tour for force na jotat ma dem ci yoon auto bi mala ko moy bëggoma jox ma sama yef comme bëggoma da ngay delo ma dem lolou moy defé kon ñetti fa yi mo fi nek bu jëk bi moy man na ma muñ na la may lepp mënuma la muñ deloma gennal gi comme fini jotté egg wa bu fekkote ya set set ni bëggatuma da ngay dem sa yoon ma wax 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 teel bokki sa nijaay wax sa papa wax sa mam wax nga ni wa na ma fay sama la tanem ya man sama bëgg du jeex ci way bëggum fay ma sama tanem yoy moy defé nek su fekkante ni nak yow da nga don ndax kep am nga bakkar yow ndaw si sare lo la wax de dama don ndax kep way musuma la bëgg li la soxla won ci yow xam nga soxna ya nga tek goor ñi dil budul jeex ki dana ko lek bam jeex sama rom ni la ma ci japp fum taxaw ab dossier nga fam bi ni lay xolé ki yow rek la bëgg fekk ñuru ko ay gëmé wuko est ce wax nga deug mu ko mo dama ko wax day sagu rek moy moy kam bu ay xey xey dal otom la yaras bu ci gor bala ñu la ko kéré woni ko mi ngi ñew nga préparé wu defal neeg bi xey mi xam na ngam yeen mom du dara ci yeen ñaari fo ni ngay def ci loxum de jor bu chamuñ bu faalé bu len ko sax tu dara ci yeen da bëgga japp waaje waaji mom di garax garax xex payeng payeng ek daan nan fonn ma fi fek rega bu yak bala nga dem fay facture contrat bi bala nga fay bu ndox bi mana lim lay doy estate bu paré rek da ngoy wudoto ko jox bul yow di kenen lol da metti lol fose bitik da ko fo jëm ngay joy rek goy xol yalla ko sama aqdal lol la nga fi nekke faali wula su bo way am nga bakkar yalla sax nak don naxati dañu bëggon son ay boy dugg ci sey intention moy ngir yalla dama fasiyene seyel goor gu dugg ci sey moy dama la fasiyene yor ngir yalla lu yalla dugg ci digënté bi ñu xamni li dogal suñu borom la waye du luma nar waye bu kenn nax morom ma li dal moy li fi nekkon kon bu bëggee genn sey neena bëggatuma waaji posé amna ay façon moy posé mu dok mo xamni ku goor ki da taxaw nga taw mu ne wacc na la ngan ko ko ñaan ma baat mu xamni man nako ku ne dem seyon kenn du top kenn dara fekk amagu len jabot su ngeen me jabot nak jabot yi mom goor gi moy responsable bi ak nu mëna mel dengo ben nga non amna mel façon mo xamni jigen ji mo son waji man am door kat la ngeen bayyi doore bokku ci sey bi waji man am du joxe
de len joxe ci sey bi la bok waji man nam du gour dem de la luma ken fani passé dafa am ku ñew 20 ans seen ko ndaw su bax ta goré amna sax ay dom ndekete soxna Aïssa bi yon nak dama yeram sa waji mako tudde bop waji baga ci da tuti tuñu la ya mok yo jang ko irandam mako wax mo non bokko lu tali baram sank lañ la yo natu la nak yow may diglu du xass waye nek nak fam bu ko re baye nga ni jigen dina eumbu te du am plaisir sey day am parce que li eumbal nit ndox la li joxe plaisir moy ciir la kon ciir bu ndaw bu am ndox man na eumbal nit gisso yeen say ñew do ci yaw mu nan ba nga jiyeti mako du man boko waxate dem fam bëgg ek dafa yegu mo do ko nu commencé premier donc au deuxième rek ñu buti ko paré ñu la yo day nank do ko nu mom kay day egg ci terre ba nako boy mu dem xam nga lu mujj bu lay ay xaritam boy bëgg mako kep quoi te man lu toll ni la ci def waaw da la ñu wax le lola borom teer bi dafa wax ni li waral sangu moy maqibu hasafati fil farj moy tabik sakra gor ci jigen donte bop bala dem ne bon bon batri waaw su xese duggu ci nit ba nga xane bopam yam duggu na ci ben way ni wup ngeen ni pecc daw manam bo ne nga sangu farata xaru ñu nga daan bu ne sayen daanu waaw lolu do ci gene kon sare ala lay wax bo ne ci tere yi jigen dana ëmbu tuddu te gor jutu ko nga maye jigen jo xamni comprendre duggu won aduna xam nga jigen dulu fo kim ci karajal tayem ci mom tay na ni moy aduna waji di dem voyage ka ñu sa ñewé ci lolay nekk ak mom yeen tay dana dem bayramam di tang meru gadu du yek bopam mukk mo yoral gentu yu bari yi nga gis ni te di gentu sey yul jeex yoy nako andi tambali lolul egalé yalla téré bo dé baadol di lay jural wuti lenen fek goor gi nga yor mo la mën ta satisfaire bam am ci doom yul jeex mi dem ba tukki jeex waji dolem jeex manut la dem legi nak tok ci keur geu fess xam nga be da lan ñu wayes da tok fa ewer dem way day wax ni bu dekk yagge rek jiko feñ lu tok diir waji genné façon fu firangé wo xani parce que mom yegg na ni mën ta conditioné ndaw ci lim bëgg mënuko té bëggul ndaw ci wut ko fenen mëyitu ko jam mëri ko tej door guti door bëcëk man aussi nak fipp nak xamni nak man musuma am sama bandex yaangi bëggalé su boba soxna soso nonu bu bëggé genn ci sey bi day genn du am bakka so la ñane bar nga bañ lool mom mom lay posam sumiko no moy fukki dara mune ba mu juromi dara ngi ni nga bañ ma jox ko sey ma jox sama ma jox ko imam for force damay tass te du ci am bakkar parce que limu soxla mënoko te muñ ne manapi te mayoko jam joxna la yu bari kon bo de ab jang no may la ko xane borom tranga la ñu may la ko noppi waji itlisé gu la nga da ci genn delo koy fop do ci am bakkar boba waxal ak sey parent parce que bo jébé lo mu do dem waye bi ci yiss dal moy bul am aw far ci ginaaw yow bo tax nga bëgg genn ci sey bi bo ci genn ci naturellement moy bëgguma kèn taxut boko ne ben nit yalla mom kèn mën ko neub mon ma ne ci sama bir ni bi dal mak sama bir sama borom kër ben way di ma téléphone sama téléphone di yak sama sey mari ko denc sama portable ba nopi ne way teudeug way ci lal bi nu ma sant mako def te def ci jëkkat won ko ginaaw te bo xey dem wuy ci ben way ab da ci lolu hein c'est pas sérieux waji do xam lu mu don lan mo sama digënde sama jëkkeur yu mel non gis na fi ben kilifa fi ci dëkk bi ndaysan dafa mënon ba yalla dogal mo am ben handicap ben accident mu amon ci ben isin bu doon liggéey dama tudd isin bi fi ci ginaaw tiwaawon ciiri am lu ci manki ben kilifa bu mu dendal fasiyene rek di jariño soxna ci lank ni waji du ko xam depuis 200 ma nga lay yeugal ni yalla nga lay xaar jigen tok ne fi jeukeram dafa paralysé ci armée la la nek comme jeuker ji jot na mom ay dom lu man lay defal nako ci bir keuram bu gene sa dom ko topto waji lay indi faram ba ci bir keur gi ndaw ci
yëkë gi tëdd ni xam nga coopération mënoo yëngal ben ciër manam dila tek ba ngay def li ngay def yow abdou assis bokku na bon sax bok mais face à face tam yor xol non lu ko nit di defé li li ñi question am nañ ko fi te ko ni mo ñol baxul ni man nak numay def man ko dem sawara yow yow bo boné bo won sax neub ko sa jëkkeur ku dem ba tollu dans le coma bu yëkëte tank ya ko yëkëti xani waji limuy def moy famu teud rangoñ rek moy genn parce que amul carton ben ciir bu mëna yëkëti nga né cheikh sofar gis nga goor gogo ku ko jëk sawara da ko jëkëdé mon goor gi ndaw sen waxale suñu waxam bo boné ba bon neub ko ki mais fang gi dafa upp bo gisé yi xew ci aduna bi ni natu yure yi ñak gure gi wop yu bari bu ëlëgë nga ni corona bo ëlëgë nga ni sera bo ëlëgë nga ni paralysis bo ëlëgë nga ni AVC manam bu boni mo bari il faut que ñu def attention suñu digënté suñu borom na nga wax mom mi dal comme waji jëfëndiko ko nako déllu alalam bu bëgé dem su dé jëfëndiko nako ba paré na masla na wax papa wax yaay neen dama ci dugg way mënuma té mu dëggu ci mom amul sama papa dafa naka dér amul sama way dafa naka dér parce que bo yénon lo xam dang ci boye mom moy yalla da ngay dem sawara bu aw far tax nga genn ci li setan ni mënuma ko rek nga xani mënoko wax len ko te deggu ci ses parents buñu demé dem mom yag na xam ay li fi warane waji da xamni li mo fi warane mo bayti wuti kenen machallah jamm ni ñoy ci lool soxna aïssatu leer na nañ yal nañ de yal nañ ko déggé xel bañ ko déggo xol amna solo señ bi leer na nañ ñu dem rek ci message des internautes Allah